bu fekkente ne sama yaay dafa nar a làqu man sama kanam te du ma ko yóbbu màkk yàlla naa faatu ci ndox barki Seydina Muhammad. nit kenn du jugé xaalu nit lu dut ne dangaa dund xaal bi muy dund. ibnul Farid daan na wax ne daa anka taani fii wa zuq taamal hawa fa ida achiqta fa baada dalika anni fii mu ne bàyyil di ma yedd lu dul ne fekk dangaa ñam li ma ñam bu fekkee damaa ñam dara di cëppi-cëppi yow balaa nga may yedd ñam ko boo ko yemee ne teel toog dal bu boobaa nga yedd ma. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim ya himmata alcheikh ixduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari wa baad asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit ñi mbokk Sénégal mbokk adduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu awalan di leen masawu ci tiis bi nga xamante ne dal na réew mi yëpp muy suñuy frère suñuy oncle suñuy papa ak suñuy rakk yi nga xamante ni duggoon nañ ci géej gi pour sauver ji seeni ngor pour sauver seeni àdduna ba li leen dal leen ñu ngi leen di masawu Sénégal yëpp di ñëw pour wax ci tuuti rek loo xamante ni lii xataa buñ delloo ci alquran dañ ko fay fekk mu nekk mbir moo xamante ni yàgg na di xew ci jamono yu jiitu waaye muy xew te du deñ ba abadan mooy que ne saa yu ñu nootee population boobu noonu dinañ jéem a fippu uti yeneen solution am ci ñoo xam ne dañuy taxaw jàmbaarloog gouvernement boobu am ñoo xamante ne li ñuy choisir mooy génn gouvernement boobu da cee am ay aayaat yu yàlla wax comme ñun niñ ko xamee suratul kahfi mooy les gens de la caverne ñooñu seen bopp ñëpp xam nañ ne xista bi leen yóbbu mooy Daqyaanus nga xamante ni buur la boo xamante ni buur la bu féppéerlu woon doon forcé nit ñi ci jaamu leneen lu dut yàlla waa asxaabul kahf bañ loolu noonu bëgg a sauver seen diine bëgg a sauver seen ngor moo tax ñu génn dëkk boobu noonu yàlla wax na ci ñoom ay aayaat yu bëri depuis ba mu waxee ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda mu wax ci suratul kahfi ne yow yenent bi waa kahf de man maa lay nettalil seen histoire ci na ma amee woon mu ne ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo gëmoon moo xam lu ñu mënti gëm yàlla fii nii ci ngëm yàlla lay wax waaye ñun dañuy wàcc aaya bi ci wax nit koo xamante ne dafa gëm liggéey gëm ngoram waaye mu wër ba sonn amul fu mu liggéeyee loolu da ngay dégg ñenn ñi naan la na nga toog ci dëkk bi am na loo fiy liggéeyeeg yu mel noonu nit kenn du jugé xaalu nit lu dut ne dangaa dund xaal bi muy dund ibnul Farid daan na wax ne daa anka taani fii wa zuq taamal hawa fa ida achiqta fa baada dalika anni fii mu ne bàyyil di ma yedd lu dul ne fekk dangaa ñam li ma ñam bu fekkee damaa ñam dara di cëppi-cëppi yow balaa nga may yedd ñam ko boo ko yemee ne teel toog dal bu boobaa nga yedd ma waaye am na ñoo xamante ne seeni position nekkul pour critiquer ñi nga xam ne dañoo jël gaal bi yàlla wax na ci alquran yàlla di nettali malaaka yi dafa am benn kuréel goo xamante ni malaakal mawt ba mu leen reyee ba pare malaaka yi dañoo jël ak ñoom yàlla di wax ci alquran ne inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا yàlla wax ne malaaka yi dañoo jàkkaarloog benn kuréel boo xamante ni ginnaaw bañ deewee ba ñëw barzak mu ne leen fii ma kuntum ci lan ngeen nekkoon ba toppoo leen yàlla ni mu waree ci lan ngeen nekkoon ñun dañuy wàcc aaya bi ni ma ko waxee ci lan ngeen nekkoon ba musaloo leen seen ngor ci lan ngeen nekkoon ba ngeen deew a xiif ci lan ngeen nekkoon ba ñu tëj leen kaso ndax ay bor ci lan ngeen nekkoon ba seen doom yi rafle ba seen doom yi jànguñu ba seen doom yi nekkuñ dans des bonnes conditions ci lan ngeen nekkoon ñooñu ñu tontu ne kunna mustadafina fil ard dañoo nekkoon ñu néew doole ci biir suuf si ndax ñi ëpp doole ñi dañoo jël xaalis bi di ko paacoo ci seen biir ñun ñu toog ba amuñ dara booba loolu moo tax ñun ñu nekk di deedeelu ba ñu ñëwee ci xaal bii nii ñooñu wax nit ñi ne leen alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha mu ne xanaa suufu yàlla bi yaatu buy toll ni di ngeen mën a voyager dem ci yeneen pays yi kon lii tegtale na
képp koo gis mu bàyyi dëkkam ñëpp xam nañ tukki ni mu mettee ci ku ko ñam xataa tukki ci biir dëkk ci sa biir réew dafa jafe dafa metti laaj ko étudiants yi laaj ko ndongo daara yi dafa metti waxuma laa ku bàyyi réewam di dem beneen réew dafa sës te dara sësu lu ko laa wax lu dut ne ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk suñuy alal ñoom lañ dénk suñu réew ñoom ñoo saaxe mbir mi ñoom ñoo ko defee nu mu warul moo tax jeunesse bi di jubali géej gi di jubali yeneen dëkk yi pour génn ñun politique uñu suñu yoon nekkul ci politique waaye dafa am loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp ci yéen ku gis loo xamante ni injustice la wala loo xamante ne baaxul na ko wax ci làmmiñam wala na ko dindi ci loxo bu ko mënul mu waxee ko ci làmmiñam bu ko mënul mu naqarlu ko ñun duñu yem ci naqarlu ko waaye dañ koy wax moo tax yàlla wax ne alam takun ardullahi waasi'atan fa tuhaajiru fiha fa ulaika ma'waahum jahannam wa saa'at masira ñi nga xamante ne dañoo toog di deedeelu di seetaan ñi jiite mbir mi ñuy def lu leen neex ñuy wuyoo ne dañuy muñ wala dañoo gëm yàlla ñooñu buñ demee ci yàlla dañuy fekk ne ñu perte lañ bu fekkee ci aaya bi yàlla ba muy wax dafa doon wax ak ñi nga xamante ni dañoo ne suñu buur yi ay mushrikuuna lañ ñoom ñooñu notoon te xañ ñoo jaamu yàlla ba jaamuwuñu yàlla ne yéen seen jubluwaay safara la safara ngeen jëm ndax sama suuf si yaatu na munoon ngeen génn ngeen dem feneen moo tax yàlla wax ci alquran mu ne laa yastawi alqaaciduuna min almuminina gayru uli darari walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaacidina daraja wa kullan wacada allahu alxusna wa faddala allahu almujahidina ala alqaacidina ajran azima yàlla ne du yem mukk ñi nga xamante ne dañoo toog noppi ci système bu yàq boobu noonu fekk seen coobare kese la ak bëgg lu yomb yàlla ne ñooñu duñu tolloo mukk ñi nga xamante ne dañoo jug pour xeex loolu wala mënuñ kaa xeex ñu génn dëkk boobu noonu dem fi nga xamante ne jàmm am na fa diine bu ñuy dund am na fa yàlla ne lu dut ñi nga xam ne dañoo lott ki nga xam ne dafa lott amul benn solution yàlla ne même kooku noonu du tolloo ki révolté waaye ànd ak loolu dinañ ko fayam ba mu mot waaye ki nga xamante ni dundam moo stable moo nekk ci jàmm ba tax mu noppi walis taxawu ñi nga xamante ne seen dund yi dañoo nekk ci lu ñaaw ñooñu nañu xam ne ñoom ñooy nekk ci ñi yées ci xeetu jullit bi yëpp yàlla tegaat ci wax wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu l mawt faqad waqaa ajruhu ala allah wa kaana allahu gafuran rahima yàlla dafa ne képp koo xamante ni dangaa rañaan bàyyee sa dëkk jëm beneen dëkk ngir jaamu ji yàlla wala ngir musali sa ngor ndax ku jóg pour dem di musal ngoram pour xañ boppam ci yelwaan pour xañ boppam ci ñaan pour xañ boppam ci sàcc ak agressé ak wuuru ak ger ak yu ni mel kooku mu ngi ci jaamu yàlla kooku mu ngi fii sabilillah yàlla ne kooku yajid fil ardi muragaman kathiran wa saa mu ne kooku bu doxee ci kaw suuf rek dinaa ko won xéewal yu bëri dinaa ko won yaatu ñu ne kon ñii dee nag yàlla ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu l mawt faqad waqaa ajruhu ala allah mu ne képp koo xam ne nag dangaa génn sa réew pour dem dundali sa diine dundali sa ngor ba dee dab la yàlla ne wallahi man maa gàddu sa payoor dinaa la fay te dinaa teg sa loxo si njaboot kon nañu xam ne ñii génn dem ci géej gii nii pour uti seen suturlaay dañoo dee shahid ñoom ñëpp ay shuhadaa leen te dañoo dee ci lu noble. Pikine laa dëkk am naa fitu xam nga ni ko am fitu dugg gaal juróom-ñaari yoon ragaloo jaay yàmba wala yore jaasi di agressé mais alal ju lew lañ soxla ñun moom lañ bëgg a dundee am naa fitu jaay yàmba man ragaluma koso am naa fitu jël jaasi agressé mais taxumaa jug sama dugg ci gaal li ko waral mooy sama yaay. te dara waralu ko lu dut ñàkk jubal gi nga xamante ni buuru jamono yi nii dañ kaa ñàkk jubal waaye nañu xam ne li Baye Niass doon wax mu ne démb mooy tey li daloon Daqyaanus loolu moom mooy dalaat suñuy nguur bu fekkee jaaraluñ mbir mi fi mu war a jaaree. ñoo ngi fàttali suñu bopp di fàttali ñi jiite nañu ragal yàlla nañu fàttaliku bis bi yàlla di wax ne wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun yàlla ne na ngeen ragal bis bi ngeen di janoog man ragal leen bis bi ngeen di janoog man amul dara loo xamante ni jar na alalu àdduna tey jii lii ñuy wax ni am nañ ci ay preuve yu bëri yoo xamante ni ndaw yii génn di dem lu ci gën a bëri ay mool lañ te dañoo jaay seen géej ñi gën a bëri ñeneen tamit dafa fekk ne système bi ñu doon doxee wala fi ñu doon amee seen teraanga dañ kaa jaay dañ kaa joxe te kenn sañu ta joxe loolu lu dut nguur gi nañu ragal yàlla xam ne ku fi nekk loo mënti amit da ngay dem bés nga bàyyi ko fii ne du la jëriñ dara Sénégal fii ngay gis fu ñu fal dara muy célébrer loolu di ko màggal
wallahi boo xamoon responsabilité bi tegu ci sa kaw boobaa da ngay tiit waaye doo ko màggal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi ku nekk ci yéen sàmm la te sàmm bu nekk dinañ ko laaj nan la sàmmee woon liñ ko dénkoon ndénkaane la nañ ko rafetal yàlla nañ yàlla jubal te may ñu ay buur yu jub bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullah